Sokhna Touty Mbacké Sokhna Touty Mbacké mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1933 ci dëkk bii nag di Njaaréem ci dëkk boobu nag la feeñee jamono ci atum 1933 mu dëppoog nag bésub altine fukki fan ak juróom-ñeent nag ci maamu koor ci atum 1352 nag ci gàddaay gi dëppoog nag lundi 9 octobre 1933 ci dëkk boobu nag di Njaaréem muy doomu soxna Astou Kane ak Cheikh Modou Moustapha Mbacké Sokhna Touty Mbacké nag amul kenn nag ku mu bokkal nag waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen benn bant la nag ci soxna Astou Kane ak Cheikh Modou Moustapha Mbacké benn bant la itam nag ci waajuram wu jigéen wi Sokhna Touty Mbacké moomu nag bi mu feeñee jamono waajuram nag Cheikh Modou Moustapha Mbacké mi ngi ko fayee nag waajuru Cheikh Mourtada Mbacké muy soxna Faty Touty Diop soxna Faty Touty Diop nag mu meññ Cheikh Mourtada Mbacké mu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul la Cheikh Modou Moustapha Mbacké nag faye doomam ji ñu koy wooye nag ci turu soxna Faty Touty Diop yi muy soxna Touty moom turandoo soxna Faty Touty Diop ñi ñu wax leen nag waajur yi ko meññ nag ñoom ñooy ñan waajuramu jigéen wii nag di soxna Astou Kane doomu sëriñ Noor Kumba Kane la sëriñ Noor Kumba Kane itam nag ci mag ñi toppoon nag ci ginnaaw ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim la nekkoon itam nag ab cheikh itam liggéeyal nag Seexul Xadiim itam nag lu takkoo takku doomam ji nag di soxna Astou Kane la jébbaloon nag Cheikh Modou Moustapha Mbacké mu am ci turandoo soxna Faty Touty Diop yi di soxna Touty Mbacké waajuramu góor nag mooy Cheikh Modou Moustapha Mbacké doomu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim la moo njëkk a nekk itam nag ab xalifaam mooy borom daarul xuddoos muy sëtub kaneen nag ak Mbacké bi mu matee dal alxuraanul karim waajuram nag Cheikh Modou Moustapha Mbacké nag moo ko dalal alxuraanul karim nag ci tundoo di ginnaaw bi nag la ko jébbal nag sëriñ Maxtaar Aale Lo mu wéyal nag am njàngam ginnaaw sëriñ Maxtaar Aale Lo nag ñëw na nag ci waajuram sëriñ Tuubaa Seex Soye bu Mbacké foofu itam nag fa la jànge nag xam-xam mu wii des nag ci loxoy waajuram wu góor nag ak waajuram wu jigéen di soxna Astou Kane nag ak Cheikh Modou Moustapha Mbacké ba mata dem kër lañ ko jébbal nag sëriñ El Hadji Badou Sey am naag moom nag benn bant muy soxna Maam Jaara Sey bi mu jógee foofu nag magam nag sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma moo ko jébbal nag taalibeem ba sëriñ Modou Kane moom sëriñ Mor Warxa Kane ci dëkk bi nag di Touba Kane moom sëriñ Modou Kane nag moom sëriñ Mor Warxa Kane nag am nañ ak njaboot ñu mën caa ràññee nag soxna Xadijatu Kane di kiñ faye woon nag soxna Xadi Fatma soxna Basa Kane sëriñ Moustapha Kane sëriñ Cheikh Kane soxna Maam Busa Kane ak soxna Ndey Kane njaboot googu nag la sëriñ Modou Kane nag Mor Warxa am ak doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacké bi mu wii des nag ci loxo yi nag sëriñ Modou Kane ci dëkk boobu nag di Touba Kane sëriñ Modou Kane moomu ko yoroon nag doomu sëriñ Mor Warxa Kane la sëriñ Touba Seexul Xaddim nag la ko waajuram jébbaloon sëriñ Touba Seexul Xaddim itam nag moo ko tarbiya bokkoon na itam nag ci ñi daa bindal ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ci kër gu mag itam nag ci Njaaréem itam nag la nekkoon moom lañ jébbaloon nag doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacké mi njaboot googu ñu leen tuddal nag la fa am ci dëkk boobu nag di Touba Kane nag ba mu fa nekkee bari na nag itam nag ñu fa nekkoon nag ak moom ci liñ tudde nag ay saa bàjjen ñu mën caa ràññee nag soxna Awa Sambu muy waajuru Ahmadou Ndiaye Ngiraan soxna Sambu magam soxna Ami Sëy soxna Faty Seck soxna Mbène Kanji soxna Touty Fall mu mag soxna Touty Fall mu ndaw soxna Touty Mbaw mu mag soxna Touty Mbaw mu ndaw soxna Touty Sëy soxna Touty Ndiaye soxna Touty Mbacké moom sëñ Basiiru Mbacké xujja soxna Touty Lo moom sëriñ Madloo Mbere bu ndaam soxna Touty Lo mu mag soxna Mati Kan soxna Touty Mbaw soxna Touty Mbaw mi sax nag bi muy génn àdduna ci atum 1972 moom la àndaloon moom soxna Touty Mbacké nag ku ñuy wax nag sëriñ Ahmadou Kane moo nekkoon nag chauffeuram doomu Cheikh Modou Moustapha bi nag nekkoon nag ku bëggoon nit ku fonkoon itam nag doomu aadama ku daan nemmeeku nag ñu ko joxoon ba tax na nag ñu ko joxoon nag jaraloon nañ ko lu ne saa bu leen masaa nag di xottil li ñuy sol nag ci la ñuy sol nangul woon itam nag dara metti leen nangul woon itam nag ñu nekk ci dëkk taax yi di sol nag lu ay goneem nag sulul ba waajuróom wu jigéen nag soxna Astou Kane itam nag daana ko tooñ di ko wax ne daal xale yii nag lu tax nag nga leen di jëndal nag lii nga leen di jëndal mu di ko xamal ne daal nag gone su xiiful nag raflewu du goree di mu jàngal leen nag ab liggéey xamloo leen itam nag seen bopp yar leen itam nag ba fu ñu dem itam nag man faa nekk jàngal leen itam nag lépp itam nag lu aju nag ci wàllu jigéen nekkin nag ku yaatu ku tabe ku dimbali itam nag doomu aadama nag yu takku sampal itam nag ñu baree bari nag kër yemale ñëpp nag ak doomam ba ñu mu yar ñëpp itam nag seede nañ ne soxna Touty Mbacké nag ku yaatu la woon nag te bëggoon doomu aadama yaatoog bëggoon doomu aadama googu nag mu nekkee woon tax na nag dëkk boobu itam nag di Touba Kane ay turandoo nag am na ko fa dëkk yooyu itam nag wër Touba Kane itam ay turandoo yu takku itam nag am na ko fa daanañ ko fa bàyyil itam nag tool àllarba daana fa dem itam nag di leen nemmeeku doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacké bi Cheikh Modou Moustapha Mbacké nag lañ ko doon xoolee mu wéy des nag ci loxoy nag sëriñ Modou Kane ci dëkk boobu nag di Touba Kane mu nekkoon nag ku sëriñ Modou Kane nag fonkoon doon ko xoolee nag Cheikh Modou Moustapha Mbacké sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma nag moo ko jébbaloon yóbbu woon na ko itam nag ci taalibe yi wala boole woon na ko ak taalibe yi nag ngir nag ñu jàppee ko nag Cheikh Modou Moustapha Mbacké
Mbacké ba tax na nag daanañ ko bayal nag ay tooli àllarba ci tundu Touba kan woowu taalibépp sëriñ Modou Kane bi ñu doon wooye nag sëriñ Modou Mbay dëkkoon nag ci dëkk bu ñuy wax nag Ndaari Jóob sëriñ Modou Kane nag moo ko boole woo nag soxna Touty ngir nag ñu di ko toppatoo dëkk yooyu nag waroon Ndaari Jóob itam daanañ dajaloo nag ci benn tool di bayal soxna si nag tool àllarba ci njiitul nag sëriñ Modou Mbay ak doomam nag sëriñ Lay Mbay ak soxna Joor dëkk yooyu nag ñu mën cee ràññee dëkk bu ñuy wax nag Mbaje Kàdd dëkk bu ñuy wax nag Ndaari Jóob dëkk bu ñuy wax nag Ndaari Gàdd dëkk bu ñuy wax nag Ndaari Pàlle dëkk bu ñuy wax nag Tongoor Gol dëkk bu ñuy wax nag Jaraaf Baaba ak dëkk bu ñuy wax nag Gàdd Caan ak yeneen i dëkk nag yu waroon nag tund woowu dëkk yi ñu leen tuddal nag fonk guñ fonkoon nag soxna si tax na nag dëkk boo fu dugg soxna si nag am na fa nag ay turandoo mu nekkoon nag ku yéeme nekkoon tim nag ku bëggoon itam nag lu baax ku selloon ku daa jaamu itam nag suñu boroom ku bëggoon itam nag ngërëm nag ci maamam di sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima ku fonkoon itam nag ndonal waajuram di Cheikh Modou Moustapha Mbacké ku bëggoon itam nag ay magam waaye itam nag ko ay magam itam nag bëggoon ku fonkoon itam nag sëriñ Modou Kane itam nag niñ ko booleeloon ba tax na nag li mu liggéeyal suñu boroom nag ci jaam ñi kenn mënu koo wax boo delloo nag ci way yi nga xam ne nag sëriñ Cheikh Fall nag moo ko defal ñu gën koo xam nag ci sëriñ Cheikh Fall téere mag ñuy wax nag taxawaayu doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacké bi njariñ nag lu mu amaloon askan wi ay boroomi kër nag yu mu sampal kër wutal leen soxna yoral leen itam nag seen kër di leen nemmeekoo itam nag te di leen sàmm di jaamu itam nag suñu boroom nekk itam nag nitug suñu boroom nekk itam nag ku sell yar itam nag ñu takku nag ci ay jigéen ba xëy leen nag jébbal itam nag ñu dem kër cirub góor itam nag la yore woon ba tax na itam nag ay magam itam nag xamoon nañ ko ci moom moo xam sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma sëriñ Mbacké Madina ak mbooleem nag ñu mu séqal nag Cheikh Modou Moustapha Mbacké taxawaay bu yaatu boobu mu amoon nag ci yoonu murid wi tax na itam nag ay magam itam nag tuddee nañ ko doom magam sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma tuddee na ko ñaari yoon doom magam sëriñ Mbacké Madina itam nag tuddee na ko doom magam sëriñ Alioune Mbacké moom Cheikh Modou Moustapha Mbacké itam nag tuddee na ko doom sëriñ Bassirou Mbacké Xujja di doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacké itam nag tuddee na ko doom sëriñ Abdou Koumba Suuna Mbacké di doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacké itam nag tuddee na ko doom mag ñi yaakaaroon Daaru Xuddoos itam nag toppoon itam nag ci ginnaaw Cheikh Modou Moustapha Mbacké itam nag ak itam nag ak njabootam ñu bari nag tudde nañ doomu soxna Assu Kan bi doom foofu mu nekkoon itam nag di Touba Kan ci Kajoor mbooloo mu takkoo itam nag tudde nañ ko doom ndax jikkoom nag ak melokaanam bëggoon nañ itam nag seenum soxna Touty mel na seen trondoo wii nag mu nekkoon itam nag yarkat ba tax na nag ñu bari nag yar na leen ñu ngi génn àdduna nag ci atum 1972 ci yitte nag jum amoon nag Ndakaaru bu yitte ji matee nag ba muy delsiwaat nag Touba ngir dem nag Touba Kan bi mu tolloog nag dëkk bii nag di Daaru Xafoor ci la oto bi mu duggoon nag saaraan mu génn nag àdduna guddik alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru maamu koor ci atum 1392 nag ci gàddaay gi alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nag ci weeru maamu koor ci atum 1392 nag ci gàddaay gi dëppoog nag le jeudi 10 août 1972 jeudi 10 août 1972 ñu yëgal ko nag xalifa waajuram di magam nag nekkoon itam nag xaritam di sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma moo sàkku itam nag ñu jële soxna Touty Mbacké ci dëkk boobu nag di Daaru Xafoor ci foofu nag mu defee soog indi ko nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba bu ñu xëyee nag ci àjjuma ji di benn fan nag ci weeru ndeyu koor ci atum 1392 nag ci gàddaay gi lañ ko jébbal nag boroomam ci wetu barabu nag Cheikh Mouhamadoul Amine Baara Mbacké moom sëriñ Touba Xaadim Rasuul ci ndigalul magam nag sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak xalifa général nag des mourides bi fi nekkoon di sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké nag moo ko jullee ñu denc ko nag foofu ci teewaayu nag yoonu murid gépp rawatina nag ñim bokkal Cheikh Modou Moustapha Mbacké ki mu doon liggéeyal nag ci wàllu kër di sëriñ Modou Kane seede bu am solo nag la def nag ci moom wax ne daal soxna Touty mii nag bett na ko nag ba dem te moom sëriñ Modou Kane nag suñ boroom mayoon na ko képp ku mu gis nag wala mu tiim la dana xam ci yow nag lu bari waaye soxna Touty mii daal bett na ko nag ba dem magam nag sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mi toogoon nag toogaayu waajuróom ginnaaw buñ ko jébbalee boroomam nag ba noppi seede bi mu defal nag rakkam mooy soxna Touty mii daal bariwul nag ci góor ñi sàkkantumaak nag jigéen ñi soxna Faati Touty Jóob Mbacké ñu gën koo xam nag ci soxna Touty Mbacké ab xalifaam nag mooy soxna Maam Jaara Sëy moo fi nekk nag ci atum 1972 nag ba nëgëni ñu koy ñaanal nag suñu borom guddal aw fanam nag te wëral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuram boobu ak mboolem nag ñu mu séqal nag soxna Touty Mbacké doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacké bi nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci liñ tuddee ak màggal bis bii mu génnoon àdduna dëppoog nag mu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nag ci weeru koor bés boobu nag la ay turandoom nag jàppoon di ko ci fàttaliku nag ci kër gi mu am nag ci Touba Daarul Xuddoos ci teewaayu nag mbooleem njabootam gi ak ay turandoom nag ak i soppeem ak it nag ñi mu yar ñu yendoo koo màggalal nag ci këram màggal googu nag ñu ngi koy amal ci bëccëgu ñaar fukki fan ak
juróom-ñeent nag ci maamu koor. turandoo yi ñu ko tudde nag ñoo sos nag màggal gi ci njiitul nag soxna Touty Mbacké moom sëriñ Basiiru Mbacké xujja moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké. màggal gi itam nag màggalug bëccëg nag lay doon su guddi jotee nag ñu woo nag ab jàngkatu xasida rawatina nag sëriñ Xaadim Géey mu jàng ko nag ba guddi gi xaaj soxna si nag ñaan turandoo yi nag jàppaat déwén ngir amalaat nag seen bisub turandoo boobu. am na beneen bis nag buñ koy fàttaliku nag moom soxna Touty Mbacké muy bis bii nag mu daa fàttaliku nag waajuróomam wa Cheikh Modou Moustapha Mbacké ci dëkk bii mu nekkoon nag di Touba Kan muy ñetti fan nag ci weeru baraxlu màggal googu nag mu daa amal daa ko wooteel nag boppam te mbooleem nag njabootuk sëriñ Moodu Kan gi rawatina nag dëkk boobu nag di Touba Kan ak tund wa daa ñëw nag ci bis boobu di ko dundal si nag ak moom bi mu fi bàyyikoo nag ci atum 1972 mbooleem nag waa dëkk ba nag di Touba Kan dañoo wax ne daal bis bi nga xam ne ni daal soxna si nag moo leen ko tànnaloon daa ko def nag ak ñoom muy bis bi nga xam ne nii nag ci la waajuram nag génnoon àdduna nag di ñetti fan nag ci weeru baraxlu bis boobu nag duñ ko bàyyi ñoom itam nag dañ koy wéel def ko nag seen bisu bopp di ko fàttaliku nag saa su ne da ca ñaanalaale nag ka taxoon nag soxna Touty Mbacké nag taxawal bis bi muy Cheikh Modou Moustapha Mbacké di ko ci fàttaliku waale nag moom ci boppam moom mi nga xam ne nag moom moo tax nag Touba Kan itam nag di màggal ñetti fan nag ci weeru baraxlu bis boobu itam nag ñu ngi koy dundalee nag ba nëgëni ci dëkk boobu mu nekkoon nag di Touba Kan saa bu del si waatee nag ci at mi di ñetti fan nag ci weeru baraxlu mbooleem nag njaboot gi nga xam ne ni daal moo leen meññi danañ dem nag Touba Kan ànd ak nag waa dëkk ba dundal nag bisub soxna si ci bisub waajuram boobu nag mu leen amaloon kon nag ñaari bis yooyu nag la ñuy fàttaliku nag soxna si muy bis bi mu fi bàyyikoo ak bis bii mu amoon nag ci Touba Kan di bisub ñetti fan nag ci weeru baraxlu ñu ñaan ca doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacké ba cay faye woon soxna Faati Touty Diop di waajur Cheikh Mourtada Mbacké mu Sëriñ Touba Xaadim Rasuul ñu gën koo xam ci soxna Touty Mbacké yàlla nañ ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram taas ñu itam nag ci barkeem lii di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajey alxuraanul karim amiin